asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku téléspectateurs yi baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV yéen ñi may suivre aussi ci internet bi fu waay mën a nekk rek ma fekk la fa tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat nañu beneen yoon ci waxtaan wi ñuy seq ak kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum doomi borom bàmmeel bi ki mën ci tawat yi mën ci poche yi borom révélation yi borom résultat yi ki nga xam ne fi mu ne moom la continent yi di xëccoo moom daal fii ci Afrique la ko yàlla feeñale waaye Asie Europe ak Amérique bu nu sañoon ñoom itam duñu ko bokk ak kenn loolee ñun ñi ànd ak moom ci yeneeni réew mat nañ ci seede fii ci sunum réew di Sénégal rek ngay gisee duma lekk ci cere ji ba noppi xëpp ci suuf waaye daal li coow liy bari ci kenn bëggul moom talu leen ndax bés bu yàlla sàkk mi ngi seet naka lay fexe ba gën di bégal kilifaam ki nu amul ku dul moom Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum moom daal lépp lu nu mën a ñàkk rek bu nu amee Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum doy na sëkk mu ngoog kon yéen a ngi jàkkaarloo kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy sëriñ bi laata may xuus ci waxtaan wi nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kattanu suma borom jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi tey dinañ waxtaan ci ay ponk yu wuute yu nga xam ni soxal na lool askan wi li may njëkke moo di bari na lool ñuy ñëw ci yow fekk dañu amee ay jaaxle moo xam jaaxle biir la mbaa muy bu biti ñu ñëw ci yow nag ngir nga sàkk ci pexe ndax nit war na xaar ba yegg ci yenn jafe-jafe yi soog di jóg di wuti ñaan. waaw xam nga mbiru faj la tudd mbiru ñaan la tudd teggi tawat la tudd soxla la tudd mais yii yëpp nag ci nit lay dajee te yàlla suma boroom dama wax ne keroog bi mu yégalee malaayka yi na leen dama pare pour bind mbindeef bi ñuy wax nit pour ñu représenter ma ci kaw suuf ay jaamam comme ñun wala ay jaamam bokk ñoo xam ne ci mbindeefu yàlla yi lañ bokk ñu leen tuddee ay malaayika dañuy taxaw défendre taxaw publiquement ci kanam suñu borom ndeko ngal la yow borom bi bul bind nit mu wàcc ci kaw suuf ndax boo xasee bind nit mu wàcc ci kaw suuf yii yëpp nit dana ko ndar kepp mu ne wax mu deñ dana am làq doom duma doom dana am buur bu dul am yërmande du jóg ci kaw suuf juge bu dul atte dëgg du jóg ci kaw suuf politicien buy lekk ak gor du jóg ci kaw suuf waaye sëriñ buy jundee ñàkku taalibe te di ko orienté te yàlla tax du jóg ci kaw suuf wuruj du fi jóg ak yeneen mais suñu boroom ci yërmaneem di leen inni ahlam ma la tahlamun pare naa pour def ko laajuma leen xalaat dama leen di yëgal rek moo tax yooyu yëpp ci nit lay dajee kon nit bu ko yàlla bindee wàcc ko ci kaw suuf am na ñoo xam ne seen mission ci sàmm lay nekk mooy topp jur wattu jur am yërmande ci jur mu dëkkee ji koy xaabil am na ñoo xam ne seen mission ci suuf la mooy bay leneen ak leneen jikkoo ji koy xaabil am na ñoo xam ne seen mission teggi tawat la faj aajo yi am na ñoo xam ne seen mission toog ci daara la di def xalamal insaanu maa lam yaxlam léegi yii yëpp na bu ku nekk dafa am bànqaas boo bokk kii mission am nekk ci géej gi kii mission am nekk ci jéeri gi kon faw ku nekk xam ci li nga moom fan nga bokk moo tax jaar-jaar amul solo dama dégg sama mbokk bi Moustapha Ndiaye muy xoloo barki dem ak benn mbokk wax ko ne ko waaye kenn bëggul bii nga xam ne fii la nekkoon doon jaay kaa nekk poobar ak laaj tey mu ñuy romb ak ay oto nii ma ne ko foofu la xolu kañaan commencé judd
ne ko 108 lan la woon du uude la woon bi waa kër suñu maam Daawuda alayhi salaam soxla woon njiit kan leen yàlla joxoñ da leen fekk uude bi toog mu tànn ko ne leen mooy seen patron du Iblis moo yées ñëpp te yàlla nga koy teral te man Iblis gënuma kon xanaa yàlla waruma teral kon teddaa nga yàlla ak wala xikma yàlla foofu nga ko war a xoolee waaye patron bu mat patron tamit foofu nga ko war a xamee mooy xollikatu gerte bii ngay romb tey wala forkatu dàll bii ngay romb tey mu xëy def ci moom lu àdduna yëpp di dégg foofu ngay xaaree nitu yàlla muy mu jëlee la ci kaa nekk poobar ak laaj transfert la ci barke mag ñi ngay wax xam-xam bu dul deñ sañ a taxaw na benn mag jàngaluma di wax ci gàncax lu dul deñ sañ a taxaw na benn mag jàngaluma sañ a taxaw jàngaro lu mu tëëta nga téye sa loxo def fukki minute yàlla rusta mu jàll ñaata malaate ñëw fii parfois dimanche ne gàng daanu ci barke Mouhamadul Moustapha Sy bu may def jat sëpp ci nii uti naa da ngay jóg yàlla rek ci mandar waaye du nit kon man sama mission faj la sama mission teggi tawat la plus bi ci yokku nag mooy sama xol la yàlla def mu sell ma doon nat ci yaay Fatima teral gor kon yow nit ñaan lu dalaa war mais kan la ñaan lu war ki ko gëm ndax Moussa alayhi salaam ba muy dem suñu kër maam Suayb fitna moo taxoon mu daw dem fa mais xoolal xikma bi dox ci diggante soxna bi jiitu jigee ci teen bi war a àgg wan Moussa suñu maam kër Suayb bi muy daw tuuti ngelaw li fël sër bi Moussa du mooy ne ko yow soxna bi féetee ma ginnaaw rek su ma dérapé rek nga sànni ma doj ma jàdd parce que ñun dañoo yar suñu bët ndax ñun dañoo yar suñu nafs ndax ñun dañoo yar suñu lisaan mais Moussa boobu am na ndono te ndonoom jugul ci jamono te man bi ma gëm lay wax ki doon loolu lépp moom laay Seex Seydi Mouhamadou Moustapha Sy la moo tax kum may nga raw moo tax yet boobu dafa am ay sëtaat lan moo tax bi Moussa alayhi salaam duggee ci kër gi war a dem sàmmi ji bu ne soxna bi demal nga jël yet bi jox Moussa bu ñëwee rek benn yet bi tëb ne ko jël ma bu ñëwee rek jox ko baay bi ne ko yet bii de moo jóg mu ne ko du bii ñu amul ndono duñ ko jëfandikoo delloo ko sama alalu bopp la bu delluwaatee rek yet bi jógaat ne ko man may nekk tey patron bi mun a delloowaatal mu delluwaat ñëwaat yet bi taxawaat ne ko man maay dem mais secret yooyu yëpp fan la ko Moussa alayhi salaam décortiqué ci mbaaxu yàlla ci xasa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil kon kay yoon bi dafa war a neex fa la ñaan njëkk soso moo tax moom it li muy patron lépp di nekk kalaamullah di wax ak suñu borom bi mu tawatee romb ñax ki dama Moussa alayhi salaam jël ma faj la mu ne ko aw ma ci yow soxla ci borom bi ma bind lay dem mu dem borom bi renvoyé waat ko ne ko demal ci ñax gi mu dem dagg serwent gi xam naa xamul ñaxu serwent suñ bokk jolof dañ ko xam ñax kuy gudd lay nekk xar yi ñoo koy faral di jëfandikoo mu lay wan ne luñ jàngu ci téere rek jànguñ ko ci téere mu ñëw dagg ñax gi dem siburu bi gën a yokk mu ne bu leen ma jaaxal ñu renvoyé waat ko ne ko ñax gi ba nga koy dagg da nga fekk mi ngi sàbbal boromam fa la garab commencé di indisposé ak di virus ak di jël ngant parce que ku gis ngant du julli ku gis ngant mooy nekk ci liberté mu ne ko delluwaatal nga nuyu ko bi isnillah mooy nga dagg ko ci sama ndigal man suma borom man sa borom nga ñëw dagg ko tawa di teggee ko kon kay ñaan foofu la juddoo kon yow miy liggéey ñaan dafa war a am mais kan moo war a ñaanlu xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf kan moo war a ñaanlu laaj bu am solo la te yaakaar naa ni tontu na ci tontu bu leer te mooy ki nga xam ne gëm na ñaan waaye sëriñ bi ñaan bu doon am buntu lan mooy doon buntu ba. dinaa ci profité sax ci yenn njaboot yi nga xam ne parfois dañuy jël sama numéro téléphone yi di ko jox seen moroomu nit
te daan ko dem leen ci kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy aka aay yàlla rek moo aay xabdun faqir rek la jaam rek la waaye toujours tiitaruwuma de jaayuma tamit de te ñàkkuma kersa tamit de te ñàkkuma teggin tamit daa fekk nit plus ak nit simple mënuñu yem moo tax yéen ñiy joxe sama numéro yi ki ngeen koy jox wax leen ki nga koy jox kan la ba noppi parce que man dafa am ay principe yu ma am muy yow miy joxe sama numéro WhatsApp yi ki nga koy jox bu dee numéro urgence am na droit woote fii ba fajar gi xar bu dee WhatsApp Tigo yi am na droit woote fii ba fajar gi xar mais bu dee WhatsApp 502 bi kenn amul droit di ci woote bu dul bàyyi message vocal ndax parfois mën naa koy tontu parfois du ma ko tontu bu dee téléphone yi waxtu wala neex wooteel waaye ki nga koy jox ngal la wax ko ne ko kenn bëggul faj mooy mission li ci topp lépp ci faj la koy jëlee leer na wala leerul bi ko ñaareel mooy buntu ñaan mooy listixaara buntu ñaan mooy seet seet mooy tax nga gindeeku listixaara mooy tax nga am données yi mais ban façon seet est-ce que yow miy faj toog ci 16 bi ñu wax ne la bala nga njëkk a tawat wala faj tawat nit ñeent yi na nga ko daan kepp ba pare muy woddal sa làmmiñ woddal sa bët woddal sa nopp te bàyyi xel sa borom ñeent yi soo ko ndare kepp ba noppi mooy dikkaat ci alxadl bi alxalim bi alxaqu bi des ci loxo yàlla suñu borom la nekk booy def li si xaara u ngay seet gisuma naan la moytul ma nit ku weex ak nit ku ñuul ki wala maladie bi dana la dal suba wala sa yoonu suba nii lay demee wala heure bi ak heure bi kat lii mën na xew pour man yooyu yëpp ci comédie la bokk te li si xaara dëgg wala seet dëgg lan moo ko taxoon jóg pour ki boppam tëju wala mu ëlëm nga gindi ko mais gindi gi mooy fexeel ba xelam dal gindi gi mooy fexeel ba yi taxaw ci kanamam sax te muy njàqare u muy xat-xat nga placé fa sarax buy tax données yi changé mais pas di ko jox données di ko jox les vraies données parce que yow mi def ko u ngay seet dañ lay jox 10 points ne la 5 yi réservé ko est-ce que 5 yi ngay réservé sawar làmmiñ dafa war a tax nga joxe ko parce que bëgg rek diw dafa aay jikkoy almet rek tàkk tey fay suba parce que yàlla moo lay frappé parce que am na ñam yoo xam ne ku ko lekk fot waaye am na données yoo xam ne ku ko joxe sa wifi dog moo tax nga gis su may jox compte rendu nit sarax du ma weesoo yow ñetti sarax man nga ko xeeb mais mooy bal bi tàkk te du taxaw parce que teguma ko ci yàlla baax na damay wéet bàkk suma borom sabbihi isma rabbika al ahla parce que moom moo yeyoo bàkk bu ma baree bàkk ki ma amul ku dul moom muy def dog ñaan yàlla suma borom ku koy xaar yàlla nga xaddi ñaan yàlla suma borom ku mu am yàlla na mucc ñaan yàlla suma borom ku mu am yàlla na raw mu def 3e position bi muy yow rabbul arsil azim xeetu sang bi di yaa rasulallah yàlla na nga defal ñëpp jàmm nag man musuma julli ñaanal suma bopp billahi la ilaha illa huwa barke yaay Fatima musul am barke Muhammad musuma julli na yàlla suma borom lii mooy sama soxla wallahi wal asra fil quran musul am musuma julli ne yàlla suma borom maa ngi la ñaan yàlla nga ma aar u yàlla nga ma laax musul am bu ma xasee def umma islamique pare naa ca parce que maa ngi ci biir garantie bi moo tax boo ma laalee yàlla frappé la yii nag soo bàkkee ba pare nag am nga sa njabootu bopp nga def sàngam ak sàngam sàngam ak sàngam ak sàngam ak sàngam
ñu ne heure tel nga am droit wér sa bopp ba heure tel lan la jox données yi heure boobu say nelaw du xóot da ngay tëdd rek wifi bi ñëw taxaw diw sàngam suba sàngam la am diw sàngam suba sàngam la am diw sàngam suba la sàngam la am ba données yëpp jeex ñu la à bientôt nga xëy suba 11h ne tekk ñëw ñu la kaa ñu mottali la données yi des di la déy ngay dégg di la wax ngay dégg mais moment boobu doo leen gisati nag ndax ñoom it bu lampe yi di tàkk lumière yi ñëw doo leen gis faaw nga nekk ci lëndëm gi rek ñoom it ñu manifester seen bopp ci kaw loolu nag yow miy joxe sarax ou yow miy seet yaay kan ba noppi man sama ngëm-ngëm la fajkat bu mun garanti sa bopp looy doyee fajkat boo xam ne buñ la ñefee nga daw làqu ci ginnaaw kenn bëggul looy doyee faj léegi yow ngay faj lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi muy juróom benni fan te doomi borom bàmmeel bi benn fan lay faj mais doo xoolaat sa programme ëpp le résultat di wax lu dul deñ man la ci social man la ci données yi changé parce que heure yi ku nekk dafa am la war a dem defi waxtu concentré wu pour listixaara la bu jeexee da nga war a def étude ci watunu deni saba yan ñoo gën a gaaw jamono bi pour connexion bi gën a gaaw mais lan moo tax poste de courant yi wala yeneen poste yi parfois yeneen employé wàcc fa def nettoyage mais dañuy ban virus bett leen parce que bu leen virus bettee mën na àgg fu nga ko xaarewul woon virus boobu yow miy faj tous les jours noonu la mën a dikkee ci yow parce que doo tal sa bopp ñaar yi ngay am ñetti client ñu ñëw wax lu ñorul lu ñorul nga wax ba sa gémminu ngelaw jeex tàkk doo gagné 20 000 francs yu mat man doxuma ci yooyu man prix nga may fay ma bàkk suma borom jox la résultat pare naa ci moo tax bu ma lay defal liggéey bi ci jiitu li si xaara lay nekk mais sarax yi ma lay jox laal ko nga xool même pas 10 minutes yaay xëy yëg ne oyof naa taw te garab ñëwagul parce que li tax sarax yi di ñëw du sarax kese yi ma la wax moo jiitu ba noppi mooy tax mooy bàkk ki yow bàkk muy fa'aalun limaa yurid soo paree bàkk sama patron wala ñaanal ko yàlla sama borom am naa ci droit ñetteel ba mooy umma islamique ci biir yërmande boobu ngay dugal jaam ñi c'est la yàlla dëgg waxuma la sarax sa kooko baransel mu jàll kon nag garab ñëwagut xaayan ku dégg séeréer kenn du xam lépp wax lépp macha allah kenn du xam lépp wax lépp jërëjëf waaye sëriñ bi nit ñi dañuy indi tawat ci yow moo xam bopp bi metti la mbaa muy biir bi metti wala daal muy yeneen i jafe-jafe yu mu nemmeeku ci yaramam mu ñëw ci yow nag di la ko tawat si moom mën na nemmeeku benn tawat wala ñaar ci yaramam yow nga def listixaara gis yeneen i juróomi jàngoro yu dolliku ca yami tawat waaye yow boo xasee ba def bilan général ba gis jafe-jafe yi nekk ci yaramam yépp lépp ngay boole ñaan sa borom mu sàkk ci pexe ndax mën nga ñu expliquer lan moo sabab jëf yu ni mel. tontu bi mooy ku la wax ne la buy ñaan umma islamique lay ñaanal ñaanalul nit personne mooy njël si waat ci bilan général bi pour man dama jàpp ne faj bu fekkee nit dafa yor problème mu bopp buy métti nga mën a teggi bopp dong ba fa ndigg demal sàkku ci waat xam-xam bilan général ñett mooy am wala ñaar bokk mooy li ci bitti ak li ci biir moo tax ndab sangat yi ma lay jox li ci bitti lépp lay génne parce que kooku sangat la tudd bu fekkee ci yow bopp bi métteeg nopp yi ruux ak ndigg luy métteeg yaram bu diis ak xol bu naqadeeg xol bu feexut lambal ci kattanu suma borom dimanche nga xëy ba sëddee altina di nga yëg nga doomi borom bàmmeel bii bokkut ak borom laafa yi ngay gis da ngay ne jaayuma bàkkuwuma mais li may def dama ko maîtriser téye ko suma loxo bi te wallaay fégalaguma sos leen créer leen tuumaal leen attaqué leen wallaay fégalaguma dama naan tekk rek ndax prix bi faaw ma fay ko nag moo tax yow miy faj su fekkee da nga teg sa faj rek ci ne nit dafa ñëw am ci góomu robaale tànk rek nga jël garab ne ko demal nga diw ci demal nga sàkku ci war xam-xam bu fekkee nit dafa ñëw yor taab rek nga jël tob bu mante maara ne ko diw ko ci pour mu bënn demal nga sàkku ci faj xoolal taab bi
li ko togg ci biir ba mu génn muy lisane yi nga xam ne yëpp virus lañ am te mooy làmmiñ yi nga xam ne yëpp tooke moo ne ci yaramu nit nga def bilan général yaram bi cuuraay bu nekk dafa am lu ko tax a jóg parce que garab yi ngay composé mooy tax yii ngay suuru bakkan ko tax a jóg yii bët ko tax a jóg yii nopp ko tax a jóg yii voix bi téye moo ko tax a jóg yii dënd moo ko tax a jóg yii fu taab nekk fii mu génn ko moo ko tax a jóg yii liggéey lay toj yii ngelaw lay génne mu tax su ma neexee ci cuuraay dong laa yem sangat bi ak seegut mais lan moo tax bala ngay laal tax cuuraay ñu wax la ñetti sarax ne la mélangé ko frotté ko sa yaram ba noppi soo ko laal cuuraay bi lan moo tax loolu parce que yow miy def sport est-ce que da ngay xëy ñëw rek def bêtise bu gaaw a daw dem sa yoon dana la ndànk-ndànk ba sa cër yi di nongu attiré wu ndànk-ndànk ba cër yi jóg oto booy taal doo xëy dem 4e wala 5e da ngay taal dem première mu ralentir tuuti yaram noonu la ko war a xamee xam ne faaw nga jox ko lu tooy ci yaram bi organes yi commencé yeewu tàngooru safara bi ànd ak cuuraay bi mooy première beeg 2e bi yi war a yeewu yëpp yeewu nag sangat soog a ñëw waaye ndax est-ce que yow nit sax bi faju ji yow da ngay nangu dem rek ñu ne dama ci njaq bee nga dem sangu risque yi foofu la gën a nekk weesu parce que def ci soo ndox rek ne nit demal nga sangu ci mais tëb nga première tëb nga 2e tëb nga 3e dem ci 4e mais moteur li muy mujj a def kuule rek xaayaan ko dégg séeréer la. jërëjëf xaayaan ko dégg séeréer mbokku téléspectateurs yeeg internautes yi yéen a ngi jàkkaarloo Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ki mën ci tawat yi mën ci poche yi Ken Bougoul mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye numéro yooyu ngeen di seen ci suufu écran bi ñetti numéro la amagul ñeenteel bu ngeen ci wootee rek incha allahu taala di ngeen jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer bis yi mi def consultation nag moo di mardi mercredi jeudi ak samedi 9h ci suba lay tàmbali ba midi dimanche nag moom bisu sàkk pexe la ndax 9h ci suba ba 17h ma ngay tinu boroomam ngir mu indi saafara ci yooyu la jafe-jafe jërëjëf sëriñ bi day li ñu cëralu ci waxtu daanaka léegi mu jeex xanaa rek ni ma koy faral di defee may ñëw ci actualité réew mi day ñi ngi waajal élection locale yi ci 2022 campagne yi sax ubbeegul waaye daal gox yu baree bari ña ngay amal ay yëngu-yëngal ngir ñoom itam wane seen bopp yow ndax pare nga pour wàcc ci terrain bi ngir laaj sa gox. waaw xam nga ci ginnaaw waxtaan nañ ci man ne leen man damay def politique mais ban façon politique mooy man politique bi may def mooy fexe ba gañ a xol yi soxlawu ma vo carte yi dong xol yi laa soxla te mooy liggéey ci liggéey boo xam ne mission lay nekk teg ko ci sama loxo kilifa waaye nag du ma membre PUR moo tax bu ma nit ñaane ne ma war rendez-vous PUR dañ la bëgg sang wala sangam dama naan leen man am naa patron mais amul benn leader PUR bu mën a am recevoir te aw ma ndigal ca kaw amul ku mën a am ma jox la rendez-vous seeti la te aw ma ndigal ba pare mais maa ngi liggéey ci sama xol di liggéey ci sama doole di liggéey ci sama moyen te dërëmu kenn dugg ci moom bu ma soxlaa dinaa wàcc bu ma soxlawul nag keneen mënu ma wàcc yor naa ay xaritu politiciens nag yoo xam ne ñii ñi ngi APR ñii ñi ngi ci opposition bi am naa tamit ay connaissances yu bari ci côté état bi wax dëgg yàlla su jamono yii nag ak avant sama sortie Dubaï yëpp mais ñoom it sama relation ak ñoom xam nañ ne sama patron ku ko soppul xamal fi nga yem ci man boo ma soxlaa da nga may fay prix ma sàkk pexe nga dem boo ma soxlaa leneen lu jógee ci wàllu politique ma ne la man politique damay politique de mais dama am patron bu ma keneen soxlaa tamit la même chose noonu leer na wala leerul politique bi may def mooy fexe ba gañ a xol yi liggéey ci teg ci sama loxo kilifa ku man defal pour man kilifa loolu lay xaar ci ñun mooy fi mu mënul fi mu nekkul nga fexe faa liggéey luy tax ëllëg bu fa soxlaa dara nga mën a jël bu doon sax benn nit wala ñaar nit teg ci loxoom moo gën ñu may bañ a tudd ko sos yeeg ñu may bañ a tudd yëpp nan ma bàyyi di ma tooñ tooñ yi métti na lool te dama am ndey am baay am famille teg ci malgré yaay Fatou ma sori ma mi ngi ci bàmmeel yi waaye am na lu ma bàyyeel
nan ma bàyyi di ma tooñ yi métti na lool sos yi métti na lool xaayaan ko dégg séeréer na. jërëjëf sëriñ bi liñ ñu cëraloon ci waxtu day jeex na xanaa rek nga wax sa kàddu gu mujj te nga tàggoo ba beneen incha allah. waaw tey nag ñoom ñi ngi sant bu baax sama mbokk yi nekk Mboro te yor groupe WhatsApp yi foofu ak mbokk yi nekk Fass Boy Njàngeen Wadd ba jàpp Ndeyaan Jóob yàlla na yàlla fay yiw ñëpp sama mbokk yi nekk fii tamit Mbuur te yor groupe WhatsApp yi ñoom it seen taxawaay rafet na lool yàlla na yàlla fay leen yiw sama mbokk Lamine Silla Ousmane Thiam ñoom ñu jiite groupe WhatsApp yi nekk Espagne tamit wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na lool ak mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi jël li am njariñ ci kenn bëggul di ko def TikTok ndawul waaye tamit di sant bu baax soxna Zeynab Thiam benn te muy def musique arabe bi yàlla na yàlla fay ko yiw ndax benn mbokk daf ma yóbbonte barki démb ne ma man dafa am lu ma jaaxal mooy damay gis soxna Zeynab Thiam télévision boo ko mën a invité bala moo jékki dana la faaw ma sant kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha ma ne ko yàlla mi bind xam na ne depuis grand théâtre lañ bëjee tegante mën a moom bët ba keroog ba affaire bi amee te amul chaque jour bu muy xeeti dama yónnee ñaari message wala ñetti message ma ne ko dana toog parfois lire yónnee ay message ñetti yoon ñeenti yoon du ma ko lire mais du tàyyi mukk fekk man maay def geste boobu pour xool nit ki kan la ba noppi moo tax ma ne jamono yi nag xàmmee jot ci ñi fi dërëm bi bàyyi woon ak ñu yàlla kese tax te ci phase boobu laa nekk moo tax mbooleem bànqaas yi ma leen wax yëpp nag yàlla na yàlla fay leen yiw bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom mu di Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha gor pire la sang pire la garmi pire la te dundam nag amal njariñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko yéene te ku mu am yàlla na raw wa ma salika ala laahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko Babulule